Papa, papa, papa. Oui. Fais mon anniversaire, Caro. Oh, mon bébé, moi je rêve ou quoi? Attention, attention. Hello Sénégal, hello Dakar, hello Kermassar. Yo mi Massoniri, yo mi biga ay caro you nice lol. Yo mi yor sa immeuble wala sa bâtiment, bëgg yor ay caro yañu lol té rafet di nañ na ci dawal gaaw ci di sen universel caro jobé frère. Ñi nga installé ci douane Kermassar, jakarlo ak banque PC yaw bi ci wété station bi. Lepp lo soxla ci ay caro, ay devanture caro yu amul fenn, ay caro de salon, toilette, salon de coiffure. Lepp lo soxla ci ay rétu caro rawatina ay design yu amul fenn, ay étoile, ay carré, ay design yu amul fenn ci aduna wax leen ko man dawal gaaw ci di sen universel caro jobé frère. Ñi ngeen sele ci douane Kermassar jakarlo banque BCAO bi mané ñu fay numéro 1 espace ba yatu lol mané la sax fofu avion sax mu dafa atterrir waw li neexul zéro bi di Maodo Diop mën nga fekk timit ki ñuy wax Bati Caro mën nga leen wo pour plus d'informations 78 290 74 19 wala au 76 531 98 08 wala 77 902 13 19 c'est universel Caro Diop et frère la meilleure qualité pour vous servir Sénégal ay ci way xalé yi ñu am ciom papa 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 oui fan mon anniversaire Caro oh mon bébé moi je rêve ou quoi.